kay ak Ndiaye Modou Mohamed ñu doore ko l'Observateur. li tribunal xëyee démb lay l'Observateur xëyee tey mu di Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko la ci yoon dogal mooy ñaari weeri kaso yu ànd ak sursis yu ñu tëj Ousmane Sonko ak alamaan bu toll ci ñaari téeméeri millions. L'Observateur loolu la xëyee ak ni mu jàppee kon Sonko l'appel à risque mooy li l'Observateur bind dikk na ak ñun moom l'Observateur ci mbiru empreinte obligataire lu toll ci 201 milliards yu financement yoo xamante ne ji kon état bu Sénégal amee na ko fas ko yéene dugal ci projets sociaux. L'Observateur xëy nañu xamal it ne aji Makka 2023 délégué pèlerinage à la Mecque bi annulé na kon ay quota yu bari. L'Observateur da ko bind def na reportage ca centre technique Jules François Bocandé foo xamante ne ji kon dañ fay faral di tàggatee ay champion. dem na ca Kossy seeti wala bokk toppi tànki fayda bu Baye Ibrahima Niass loolu la l'Observateur xëyee ci xëtamu njëkk. Soleil national ñëw ak ñun ci ministre bi ñu dénk finance ak budget ñuy wax ci emprunt obligataire ci wàllu marché UEMOA. Sénégal mu ne levé na lu toll lu ëpp kon ñaari téeméeri milliards ak benn. Sud Quotidien nañu layo Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko verdict buy dalalaate la buy dalale maanaam verdict de l'apaisement. Vox Populi nañu Ousmane Sonko yoon daan na ko waaye terewul ba léegi mi ngi ak éligibilité maanaam mën naa doon candidat ci élection yeeg yeneen élection yuy ñëw. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci procès en diffamation la mu jàpp mooy nañ ca sonn ak jalte yeeg coow la ndeke fii lay mujj tout ça pour ça. Le Quotidien ñëw ak ñun ci procès Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko nee na Sonko ba léegi mi ngi ci sursis. Enquête gis ne juge bi dalee na kon séddale maanaam yëf yi daal moom la xaaj ñaar kenn ku nekk dem ak sa wàll. Les Échos xëy nañu xamal ne juge bu bees bi nga xam ne moo remplacé juge bi waroon a àtte te désisté juge boobee verdict apaisement la indi. Las lu mu bind mooy Mame Mbaye Ousmane Sonko condamné nañ ko. Direct News du ñu xamal ne verdict confrontation wala rançon guérilla ab laaj la bu mu xëy samp. Le Témoin xëy ñu xamal ne Ousmane Sonko lañ ko doon ragalal amu ca mu di ñu daan ko du mën a falu loolee demewu ni daan nañ ko waaye bu ko neexee doon candidat. Bés bi le jour loolu la xëyee Ousmane Sonko ak daan yi nga xam ne daan nañu ko. Libération dikk ak ñun ci révélation jëm ci douane bu Kër Massar ak lu mu saisir nee na xaalis boo xamante ne ji kon ëpp na benn milliard te du xaalis bu baax. L'info ñëw ak ñun ci Ousmane Sonko mi mu ne dañ ko doon jéem a sàkkal pexe waaye rëcc na. Réew mi Quotidien ñëw ak ñun ci verdict bi nee na verdict bu verdict yaakaar la ko tuddee muy espoir ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Tribune xëy ñu xamal ne moom Ousmane Sonko yoon nee na kon na dampe Mame Mbaye Niang ñaari téeméeri millions mu di lool dana ca mën a ragg ab deram. lii Quotidien dikk ak ñun ci parquet bi mu xam ne àndul ci dogal bi ñu teg Ousmane Sonko maanaam daan yi ñu ko daan. beneen bi yéenekaay mu di le mandat li mu gis mooy juge bi jàpp na ne Mame Mbaye Niang ak ni ñu gàkkaleeb deram ñaari téeméeri millions lañ ko war a mën a dampe. yéenekaay bii di le mandat suukaru koor la ko tudde. Source A ñëw ak ñun ci li yoon dogal démb ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko benn verdict téeméeri commentaire mooy li yéenekaay bi bind. yéenekaay yeneen yëngu ci wàllu tàggat yaram Record la ñu koy tàmbalee moom dafa xëyee kàddu yu mu nangoo ci Pape Matar Sarr footballkatu Sénégal la buy football ci Angleterre nee na jamono ji ci jàng ci la toll ba fi mu nekk nii moom militaire sénégalais bi. Stade dikk ak ñun ci kii di Seck Ndour Ciss Iliman Boulay mu ne ay gaynde la yoo xamante ne ji jamono ji daal te maanaam ñi ngi sonal concurrence bi. Sunu làmb la ñu koy jeexalee Ama Baldé ak Boy Niang mi ngi ci yoon ngir taxawal ko yéenekaay bi gis ne loolee kon bu fekkente ne jàppandi na wala bu fekkente ne mat na dana xaw a doy waar ci kii di Modou Lo sunu làmb ko bind El Hadji Georges de ci Diop. Modou Lo ñoom ñaar ñëpp la war a bëreel.